yéen a ngi am jàmm ak tawfeex ak xaas bëri bu amee rek daanaka jàmm la Solution TV la sa canal la sa chaîne la si kaw nga abonné wu boo abonné ba noppi nga def sa cloche de notification naka lañ koy defaree boo bësee bouton abonné ba pare boo ko bësee dina la génneel benn option benn notification boobu boo ko cliqué dina la génneel 3 options notification nga tànn bu si kaw moom mooy notification mooy waral bépp vidéo boo xam ne Solution TV def nañ ko publier ko rek yow day wàcc ci sa notification doo dem di ko wër ci YouTube bi wala ngay dem ci seen canal YouTube Solution TV di pour gis vidéo boobu noonu vidéo boobu rek day ñëw directement buñ ko publier rek directement day ñëw yow da nga ciy jot solo nga seetaan ko wala nga ñàkk ko seetaan mais da nga ci jot dana nekk ci sa notification parce que fii moom ay solution rek lañ fiy génnee te solution yooyu Solution TV yéene na ko ñëpp parce que solution yooyu du solution diw du solution ma demba du solution ma kumba ñëpp a ko bokk góor ak jigéen mag ndaw ñëpp a tax solution jóg solution yéen a tax mu jóg waaw bu ñu jógee ci loolu noonu nag ñu ñëw seen solution tey top solution la waaw top solution la tey tamit ndax dañ leen dugal solution nag tamit mais danañ ci ñëw top solution lañ indi tey ndax application bu solution duggee def wax application wala publier di wax sa application rek top solution la nekkul solution si yeneen lay traité waaw top solution lañ leen indil tey nag dañ leen a boole ñaari application xam naa ne borom ordinateur yi nag dinañ ñu mere trop parce que gën nañoo def si ñoom vidéo buñ ñu mere ñoo ngi ñëw lépp luñ def si téléphone danañ ko def si ordinateur dafa fekk ne jamono ji dafa toll foo xam ne ñu si ëpp seen téléphone la ñu utiliser si la ñu ubbi seen compte YouTube si lañ koy paramètre si la ñuy def seen lépp lu ñuy def kon day jaadu ñu wan leen yoon wi képp koo xam ne yaa ngi téléphone yor sa canal YouTube incha allah rabbi Solution TV dina la teg si yoon guidé la fekkee yaa ngi suivre Solution TV vidéo yi muy dugal dina la teg si yoon guidé la ba sa canal YouTube di dox normal ba nga am li nga bëgg a am parce que nekkul da ngay ubbi compte YouTube rek vidéo ñëw nga dugal normalement say vidéo balaa dugg war naa am fu mu jaar ba pare bu jógee foofu noonu nag nga ko mën a dem dugal YouTube noonu lay demee ma signalé leen tuuti YouTube changé nañ seeni programme changé nañ ci lu bëree léegi droit d'auteur gars yi dañ koy dagg vidéo boo jëlee vidéo comme par exemple droit d'auteur na laa ko mën a waxee vidéo bi Solution TV def mu doo ko ne man mayoo ma ko nga jël vidéo boobu dem publier waat ko dañ lay topp droit d'auteur te vidéo boobu du dox ak lu mu ndaw boo si jëloon tool tarfata ay ni sa vidéo du dox te damay seetlu des fois nit ñi dañuy télécharge benn vidéo daj ci coono bu dul jeex montage vidéo bi defar ko ba vidéo bi rafet ba pare du publier rek des nga publier ko perdre foofu sa temps perdre foofu sa connexion perdre foofu lu bari pare vidéo boobu doxul maasut loolu noonu coono boobu moom moytu leen ko ndax Solution YouTube dañuy faral di changer rek jamono bi ni mu changer moom noonu lay changer day changer même algorithme yi changer na ko algorithme yi yëpp changer na ko indiwaat yeneen algorithme yu bees yu mu indi maanaam tamit loolu nañ koy indiwaat rek bokk ci Solution mais bonus la ñu joxewaale ko si loolu noonu li muy jariñ maanaam par exemple vidéo bi Solution TV def moom fekkee sama canal dafa am 1000 abonnés par exemple laa wax de dafa am 1000 abonnés yooyu noonu YouTube algorithme yi dañ ciy jël 50% ñu wan leen vidéo bi 50% yooyu noonu buñ marché ñu ne vidéo bi ça marche ñu won ko ñëpp fekkee ne vidéo bi 50% yooyu ñu ma ko wan marché ci ñoom maanaam amulu leen kiine daal vidéo kiine YouTube day bloqué vidéo boobu noonu maanaam du ko wan kenn da koy bàyyi si canal YouTube bi ku demul si YouTube Solution TV doo gis vidéo bi moo tax damay bëgg ngay faral di def vidéo yoo xam ne nii pour nit ñi di ko seetaan pour nit ñi nga xam ne bu ko wanee maximum 50% yooyu mu koy wan ñoom dinañ ci adhéré wu dinañ xam ne vidéo bi am na njariñ ñu mën ko wan sa canal yëpp lu doon fekkee da nga def sa abonné def sa cloche de notification loolu noonu amoo loolu taxulaa jóg parce que yow vidéo mu am solo mu ñàkk am solo yëpp da nga ciy jot yow ñeneen ñi nga xam ne dañoo abonné te defuñu cloche de notification loolu la leen YouTube defal moo tax loolu noonu ni ko fay jaaroon def bonus ñu ñëw ak yéen si seen vidéo tey muy ñaari application Solution TV bu indee application rek application laa wax bu ko indee rek
xamal ne nag top solution la nekk solution si leneen lay traité mais lépp si solution bi la dinañ ñëw si solution tamit mais top solution la ñu ñëwaat comme que ñëwoon nañ ci dañ ciy ñëwaat en même temps te tey top solution bi dañu boole ñaari application muy VN ak benn application boo xam ne day defar PNG. lu tax ñu dugg si PNG bi parce que duma la indil VN bu la indilee VN ba pare léegi nga montage sa vidéo ba pare war a installer sa logo bi fekk sa logo am na kii ne benn kii ne foofu derrière maanaam plan bi par exemple logo bi nekk blanc si ginnaaw nekk noir lu noir loolu noonu normalement waru mën a feeñ ci vidéo bi bind bi rek logo bi rek moo war a génn si vidéo bi mais écran de fin bi waru génn si vidéo bi plan de fin bi waru génn si vidéo bi lan moo koy dindi fekk téléphone nga yor dinaa la ko wax si kii bi wan na naka lañ koy dindee pare defal la lien ndax solution TV moom buy def solution rek da koy matale si côté yëpp lu tax mën na da koy matale si côté yëpp application bu la solution TV ñëw expliquer présenté la ko wax la naka lañ koy defaree pare dina jël lien application boobu def ko si suuf description bi boo demee si suuf description bi da nga fa fekk ak application bu mënti doon di nga fa fekk lien bi te même vidéo bi nga même biñ la wan bi nga xam ne moom lañ def vidéo wan la ko wala naka lañ koy utiliser yëpp même kii boobu nag application boobu moom la ñuy jëli lien def ko si sous description parce que yow boo ndax yow li nga seetaan nga xam boo téléchargé application boobu dang na kat solution TV fii ak fii la jaaroon nii ak nii la defee woon nga xam ne day bañ a réer sa bopp mën nañoo def vidéo ba pare duñ la jox lien application bi nga dem téléchargé beneen application parce que application yi léegi falsifié yi dafa bëri ndiro copier dafa bëri ndirowaale yi dafa bëri maanaam nga gis na bii la nga yaakaar ne bii la solution TV def fekk defut ci boobu noonu nga jël boobu moom indaala yeneen i plaignant nga naan mooy loolu daal affaire yi moom kii la loolu la ñu leen di dawal moo tax heure bu ñu defee vidéo si application dañuy jël application boobu noonu ñu jël lien bi def ko si suuf description bi boo waatee si suuf description bi dañ ci fekk deux applications yu ñu lay wax maanaam PNG bi ak VN bi mooy montage vidéo bi PNG bi moom mooy defar image PNG xam ngeen image PNG mooy image bu nga amul fond derrière amul dara image kese la mooy logo bi kese la moom la télé yi di utiliser moom la vidéo yu bëri di utiliser jël vidéo teg ci logo bi loolu image la logo bi ci teg noonu mu am fond derrière loolu image la logo la tamit mais image la rafetul professionnel pour mu professionnel nag da nga koy def PNG nga xam ne amul fond derrière logo boobu noonu foo ko teg image boo ko teg day adapté wu foofu noonu image boo ko teg day adapté wu foofu noonu loolu noonu moo gën a professionnel ku ko gis dina xam ne vidéo bi vidéo professionnel la ku ko def tamit vidéo professionnel la te nag dinañ gën a góorgóorlu seeni vidéo lu ngeen si gën a góorgóorlu doyut solution TV lu mu gën a góorgóorlu si vidéo doyut yéen tamit ni ngeen gën a góorgóorlu seen vidéo doyut parce que gis nga ne kii nii YouTube changement yi mu def am na ñu mu arrangé am na ñu mu arrangé wut ma xamal leen am na ñu mu arrangé wut de am na ñoo xam ne sa kii ne YouTube li mu changé nii dina metti si ñoom trop dina tàng jër si ñoom donte nag sa droit d'auteur vidéo yi nga njëkkoon a dugal mu doon droit d'auteur vidéo yooyu noonu mën na dox di bële mën na mars di dem mais doo ko monétiser mukk doo ci gañ a xaalis te yaakaar naa ne li ngay daj coono moom war nga cee mën a gañ a dara maximum jël sa vidéo rek sa temps bi yëpp sa coono bi yëpp xalaat si ba bëgg a dee defar ba pare ñu la duñ la si fay dara zéro lay kon même bu yoroon 1 milliard de vues mënoo see gañe lu mën a am 1 centime mënoo ko see gañe tarfata ay ni doo ko ci gañe xoolal loolu nu mu méttee kon nag na nga jéem a créer jéem a xool naka ngay dem ba créer say vidéo say propre vidéo yow bopp nga dégg dugg si sa canal bi tëb lii ne nag nekk ko suñu vidéo tey mais dañ ko see raxaale tuuti rek donte dinañ ñëw si changement yooyu noonu dinañ ci ñëw dinañ leen wan monétisation yooyu yëpp dinañ ci ñëw par téléphone ak par ordinateur parce que yooyu yëpp par version mais application bi téléphone la rek après logiciel nag moom moo nekk pour ordinateur logiciel yi dinañ ci ñëw par benn comme ni ñu koy defee fii noonu lañ leen koy defalee waaw kon nag ñu daw léegi nii si téléphone bi ñu wale VN naka lay fonctionner PNG bi mu lay wax naka lay fonctionner ñu wan la ko defal la ko si suuf xool la naka nga ci mën a montager montage nag montage yi rafet lay def macha allah vidéo yu bëri yoo xam ne solution TV mu ngi koy dugal am na si yoo xam ne foofu lay jaar
am na si yoo xam foofu lay jaar am na si yoo xam tamit si yeneen i application lay jaar mais application yi dafa guñ ci vidéo moo tax duñ ko wax comme VN la ñuy def vidéo tey nañ yem ci VN ak PNG boobu ma leen wax yeneen application yi nga xam ñoo ci defar vidéo tamit dinañ ci ñëw ak yeneen application yi nga xam ne Solution TV moo ngi koy utiliser si ay vidéo ba baa muy dugg si YouTube bi ak naka la koy publier tamit yëpp danañ ko indi wan leen ko teg ko ci table bi pour ki nga xam ne gan la si kër gi ma sàcc wax leen ki nga xam ne gan la si kër gi si kër Solution TV abonné ba noppi boo abonné ba noppi nga def sa cloche de notification comme ni ñu ko waxee woon rek yaa ma gën a xam mais fekkee tamit gan nga si YouTube maanaam wàcc bees nga kon mu ngeen jégal ma ci kàddu gi wàcc bu bees nga si YouTube lu bëri doo ko xam mais boo toppee Solution TV lu mu lay indi rek lu bëri dañ ko xam parce que moom looloo ko tax a jóg dina dem gëstu si lu ne pour indi leen ko wàllum internet wàllum vie fu ne dana fa dugg daal Solution TV yemul fenn amul frontière fu ne lay dugg lu ne dañ leen ko indil pour wan leen naka lay fonctionner wan leen naka ngeen ko mën a utiliser ba ngeen mën a def li ngeen bëgg a def kon ñu daw léegi ni dem si téléphone bi wan leen naka la ñuy defaree VN ak PNG. waaw kon ñu ñëw ak yéen rek seen vidéo comme ni leen ko waxee si Top Solution tey bi ñoo leen ñaan nga abonné defaale sa cloche de notification nga partagé wàlle vidéo bi ñoo ngi ñëw ak yéen si VN ak bii di defar kii ni PNG ñu def léegi directement dem si PNG bi wala naka lañ ciy defaree kii ni boobee PNG bi ñi lay ubbeekoo lop a photo bi moom la lay kii ni ñi lay ubbeekoo anglais la def nag anglais la dinañ defaale si suuf description vidéo bi lien kii bi ni lien application bi ak VN bi montage bi yooyu yëpp dinañ ko defaale si suuf pour nga xam ne yow pour nga télécharger day doon loo xam ne day yomb trop si yow ñu dem léegi nii rek def directement dem defar suñu logo ñu def nii buñ ñëwee galerie ñu ubbi ko buñ ko ubbee dem album ñëw fii voilà gis ngeen kii bi nii wër logo bi mooy fond noir bi fi nekk nii fond noir bi danga kaa war a dindi ba mu set parce que boo ko bàyyi nii rek dem teg ko nii si vidéo bi da nga am sa logo si sa vidéo de mais du rafet du professionnel pour mu professionnel nag lii da nga ko war a dindi fond bi nii da nga ko war a dindi ba mu set nga xam ne sa logo PNG lay nekk foo ko mënti teg day adapté wu foofu noonu parce que kii bi moo fa nekk foo ko mënti teg rek day ñëw tega noonu bind ba rek moo fay nekk du am benn fond bu fa nekk fond vidéo ba sa lay tega pour mu am ko nag fekkee téléphone nga yor application bi dana la arrangé bu baax kon léegi ñu dem léegi nii dindi suñu fond noir pour buñ defaree suñu vidéo ba pare nga xam ne danañ mën a am fond buñ soxla si vidéo bi nii la ñuy def yi tamit gis nga day yokk di wàññi pour neexee nga wàññi vidéo bi gis nga yëpp day yokk di wàññi gis nga nii yëpp par exemple buñ neexoon mën nañ kaa wàññi ba tey ba mu toll nii comme que lii donc moo nekk si kii bi ñu def doon ñu bës doon ni gis nga mu dagg ko cadre bi xam nga ëppoon na lii mais liñ ci dañ ko wàññi avant ñu koy indi boo ñëwee nag da ngay dépassé yi yëpp nga ñëw fii nii ñu bind auto nga ñëwee nga ñëw fii nii gis nga dindi na fond bi des na ba tey lii nii ci digg bi nga def ko ni jël ko voilà dindi na ko bul taayal mukk defal nii nga zoomé ko gis nga boo ko zoomé da nga gis ne sa logo des na ay kii yu noir yëpp raxas ko ba mu set wecc gis nga day zoomé di zoomé mën nga ko déplacer foo ko noo ko bëggee mën nga ko amee noonu ñii gis nga wàññi yokk yëpp la am pare nañ ci PNG léegi dañ koy enregistré ñu bind ñu dem def don ñu bësee don ñëw na nii ñu def save buñ defee save ba pare ñu yóbbu ko finish buñ demee finish léegi defar nañ suñu
kii ba pare suñu logo ba pare nu ñuy def waaye dañuy dem directement ci VN defar suñu vidéo ñu ñëw nii du VN pour defar suñu vidéo buñ ubbee VN nii la mel léegi pour yow lu boo ci doo dugg boo ñëwee plus bi ngay ñëw boo bësee plus bi gis nga dalay bindal new project def logo siso bi fi ngay defaree sa vidéo nga bës foofu noonu boo bësee dalay indi ci sa vidéo yi fii nag xam naa vidéo yi ci nekk dañoo xaw a kii ne gudd ñu def nii rek dem fi ngay bës gis nga photo yi nii fii photo yi fi nekk yëpp ay photo la yi ay vidéo la dañuy def nii def bës fii nii ñu bind alt bi ñu dem fa la ñu bëgg a fekk suñu vidéo download ñu ñëw download par exemple ñu jël bi exemple rek buñ ko bësee parce que moo gën a gàtt ci vidéo yi gën a gàtt la bu seconde la gudd voilà suñu vidéo moo ngi nii pour fekkee vidéo bi par exemple kii bu nekkee nii dafa gàtt sew nga bëgg ko yokk fii ngay bës mën nga bës fii gis nga mu indi la fii photo et vidéo bu la neexee tamit nga ñëw fii nii ba ci fin vidéo bi lii da nga koy dindi mooy fin vidéo plus bu ngand bi mu def foofu mu bu ndaw bi nag bu ngand bi moom ngay bës boo ko bësee tamit gis nga indi waat na ko fekkee par exemple fekkee kii bii nga indi ñu ñëwaat wan la rek comme ko dañ leen wan benn yoon rek ñu wan leen benn yoon ñu jaar fi ñu jaaraatoon def ni ñëw fii wala download jëlaat même vidéo buñ jëlaatoon def nii defee nii gis nga xam nga flash bu ngand bi dañ na flash bu ngand bi moo ngi nii mais bàyyi na fi bu ndaw bi moom mooy séparation diggante ñaari vidéo yi pour nga defar ko bul neexee tamit nga ñëw gis nga yii yëpp yaa ngi ko gis nii vidéo yi ni muy daf gis nga yëpp ay xeer la yëpp ay xeer la yaay tànn bu la si neex rek nga def ko si sa vidéo bari na yëpp moom la yaay tànn bu la si pour lu gën a gàtt rek léegi ni ñuy def mooy dañuy dem jël logo bi nga xam ne moom lañ defaroon boo ñëw nag première bi film technique vidéo deuxième bi ngay ñëw deuxième bi si ngay ñëw mooy fii nii ñu def photo symbole photo bi foo si mënti dem rek am na symbole am bu dee test indi na symbole test bi bu dee son indi na symbole son bu dee vidéo indi na symbole vidéo bu dee photo indi na symbole photo bi fi mu def symbole photo bi dafay plus bi ñun fa la ñuy bës buñ ko bësee tamit mu indi stek indi vidéo photo la ñuy jëm buñ demee vidéo photo ñu dem photo buñ demee photo ñu demaat al bi muñ ko bësee pare dem enrichir fala suñ photo kii nekk voilà suñ photo yaa ngi nii comme bii lañ defaroon ñu jël ko moo ngi nii fekkee da ngay zoom nag mooy fii nii ñaari flèche yi nekk fi ngay bës fi ngay téye zoom bala la neex bala nga zoom ba lu la neex nii la ñu jël suñ vidéo suñ logo par exemple ñu teg ko fii nii fii kat moo ñu neex ci vidéo bi nga def nii gis nga kii boo ko dugalee fi muy yem mais nag dama lay conseiller fekkee looy dugal comme looy dugal bëgg mu nekk ci début vidéo bi tàmbaliment vidéo bi da nga koy def da ngay jël pengle bii nii lenge bi bu gudd bii nii bu weex bi comme lii nii ama dindi léegi voilà ligne bii nii ligne bi day tege sa fin ba gis nga day tamit ci début bi fekkee tamit ci digg bi comme fii nga bëgg mu nekk fii lay tege boo dugalee vidéo par exemple ñu wanaat leen rek gis ngeen fi mu tege nii luñ mënta dugal foofu lay tàmbalee ñu dugal fii nii dañ leen di wan par exemple ñu ñëw fii photo ñu leen wan rek bii nii png bi gis nga ko nii mu ngi ci ligne bi gis nga ligne bi fi mu tege bu mu indee photo bi fa la ko teg gis nga bu mu indee photo bi fa la ko teg comme noonu lay dem fekkee tamit da nga dugal sa logo ba pare nga di ko taawi gis nga ñaari flèche yi ci côté bi si ngay téye pouce ba fi vidéo bi yam léegi logo bi jël na vidéo bi début à la fin léegi lu des fekkee da ngay dugal test tamit fii nii teewi nekk ñu bindi plus fi ngay dugg gis nga yëpp ay xeetu test la yow yaa ci tànn bu la neex nga dugal ko bind sa test daal di
dugal. Fii tamit son la, fii boo bësee son da lay génne 3 options yi nga tànn bii nii ñu def symbole son musique bi nga ñëw boo ñëwee say son yi nekk sa téléphone nag moom la lay génne. Son yi nii ñoo nekk sama téléphone par exemple ñu ñëw tànn bii nii nga xam 48 secondes la. boo defee nii boo ko bësee moom tamit day ubbeeku nii, comme par exemple ñu déglu vidéo audio bi xool nii la tàmbalee nga dawal déglu ko. loolu dong mooy daw ci vidéo bi. fekk tamit moo ko bëgg a wàññi day def ni mu wàññi ko nga yokk dimension vidéo bi ni mu toll nii la toll 10 secondes la. fekkee tamit fi mu nekkee ci son bi fekk loolu nga soxla dañuy pousse nii da ngay teg sa loxo rek ci vidéo bi pousse ci kii bi son bi pousse nii ñu dégluwaat xool am ñu dem boo fi gën a ëpp bruit exactement fii nii ñu ngi déglu xam nga pousse nañ ko ba fii nii. léegi nu ñuy def dañuy dugal suñu vidéo léegi dugal nañ ko ñu play xool lu ñuy jox ñu ngi def loolu feeñ son baa ngi daw vidéo baa ngi daw ñii rek lañuy defaree. waaw tey nag seen vidéo lii la woon ñu fàttali yeneen fekkee exporté moo gën a leen léegi da ngay ñëw fii nii ñu bind original nga bës ko. boo ko bësee fi ñu bind original ci ngay bës waaw boo ko bësee nii mu génnee la yëpp ay kii la système la yëpp ay format la format original format vidéo YouTube format Instagram format TikTok format téléphone format tablette encore format bii nii def naa téléphone la waaw format téléphone bii tamit format téléphone la mais ñun format YouTube lañ soxla mooy bii nii fi nga koy yóbbu mu nekk format YouTube mooy carré bi mu def nii nga xam ne boo paree nga ñëw bës exporté boo bësee exporté fii la lay indi nag exactement nga def sa exporté précis